al imaniya mooy lu ci mel ne al ilahiyaat comme niñ ko doon junjee sànq ak an nubuwaat ak alchamaiyat ak alxadaa wal gadar yooyu bokk na ci jàngale. buñ dikkee ci ilahiyaat mooy lu ci mel ne tawxid maanaam ci gàttal a tawxid mooy isbaatu wujudillahi taala ak maarifatu sifaatihi al kaamila lu ci mel ne al ilm al qudra al xayaat al irada wa gayriha ak tanzihullah an al naqaid lu ci mel ne al jahl al ajz al xaaja wa gayriha. bokk na ci yooyu ba tey an nubuwaat mooy isbaatu nubuwatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak bayaanu mujizaatihi wa dalail sidqihi ak bayaanu sifaatil anbiyaa wa suruti nubuwa yëpp dañ ko ciy jànge. buñ njëkkee ci samayaadi mooy xaybiyaadi mooy al imaanu bil baas al xisaab al janna an naar wa gayra ak al malaayika wal jinna wa shayaatin alaamatu saa yëpp nag moom la ñu woy samayaat mooy al xaybiyaat mooy yi nga xam ne ci dégg rek lañ ko xamee waaye nekkul lu ñuy teg loxo. ba tey ci alxada wal xadar xeet ci xam-xam bi lañ koy traité mooy maarifatu anna kulla ma yadri fil kawn bi taqdirillah. ba tey fahmu alaqatu qudratil insaan bi qudratillah yëpp incha allah danañ ko leeral ci biir. rabian limaada nudaris ilmul kalaam mooy ahdaafu lan moo tax ñu koy jàng yenn hadaf lañ ci am. bokk na ci yooyu taqwiyatul iman lisbiha thaabitan laa yuhizu zak maanaam ñu dëgërale ci suñu ngëm ba nga xam ne duñu sikk sàkk ci li ñu gëm. himayatul aqida min al inxiraaf wal bidda maanaam ñu protéger suñu pas-pas suñu ngëm-ngëm ci yi nga xam ne ay maanaam ci lu ñuy boole ci suñu pas-pas te bokk ci wala bokk luñ ci nar a génnee tam bokk ci moo xam bidda mu ci gàttal daal bidda. arraddu ala al mushakkikin wal mulxidin wa ashaabul firaq al munxarifa ñu nga xam ne ay kuréel lañ yoo xam ne amaana ñuy woote woone ci diine lislaam lañ bokk te bokkuñ ci ndax la tax mooy dañuy woote woone ci diine lislaam lañ bokk ba noppi di woote pas-pas yoo xam ne bokkut ak li lislaam jàngale woon ñooñu it ñu mën di leen radd. waaye tamit bokk na ci li ahdaaf yi mooy charxul aqida bil aqli wal mantiq mooy sunu pas-pas ñu mën di ko sara maanaam mën di ko gëm teg ko ci nusus teg ko ci aql xel mu sell wal mantiq lan moo tax li yaqtani biha kulla baaxisin anil xaq. bokk na ci addifaa ani diin mooy ñu défendre diine ji bil xujjatil waadix def ko ci ay lay yu leer. xaamisan ahamiyatu ilmul kalaam fi xayaatil muslim mooy importance bi nga xam ne ilmul kalaam am na ko ci dundu jullit mooy yajma bayna nas ash-shar'i wal aqli salim dafay boole ñaar an nasu shar'i wal aqlu salim bu ñu ne nasu shar'i dañ koy njëkkee ci alquran as sunna al ijma. ba tey yoo amiq fahmul muslim lil quran wa sunna day tax nit ki gën a am gën a comprendre alquran ak sunna mooy yaftax baabul xiwaar ma gayri muslimin day taxit yaftax boog baabul xiwaar ma gayri muslimin day taxit nit ki mën a gën a mën a wàqante mën a gën a waxtaan mën a gën a iqnaa ki nga xam ne du ab jullit ndax bu dee ki nga xam ne ab jullit la amaana nga wax ko dara ne ko yàllaa ko wax yonent bee ko wax mu gëm la ci lu dul mu koy jëfandikoo am xelam. waaye bu dee ki nga xam ne nag du ab jullit li ngay wax gëm ko léeg-léeg day aajowoo nga jëfandikoo am xel ngir mën ko iqnaa. yudawidu muslim bil qudra ala tamyiz al xaq min al baatil day taxit nga mën a ràññee dëgg ak lu dul dëgg. yadaamu siqatul muslim bi diine day taxit yow li nga gëm nga mën a xam ne lu dëggu la. bu fekkee da nga koo gëm rek ne teg ko ci yàllaa ko wax yonent bee ko wax amaana nga dajeeg benn koo xam ne dafay jëfandikoo falsafa moo xam yunaani wala jëfandikoo am xelam ba tax na mu bëgg laa doye dalal li nga gëm ba sam xel commencé di sikki sàkk wala yooyu. waaye nag bu fekkente ne si yow it da ngaa jëfandikoo falsafa boo xam ne dafa lay jàppale waxuma falsafa bu lay génnee ci gëm nag waaye boo xam ne daf lay jàppale ci li nga gëm nga mën koo layal su boobaa yow it sa ngëm day gën a dëgër amaana sax nga iqnaa ko moom ba dara moom mu lay génnee ci li nga gëm. saadisan masaadirul aqida fi ilmil kalaam mooy adilla yi nga xam ne ci la ñuy sukkandikoo wala boog ilmul kalaam ci masaadiram ay source am ci lan la jógee bu ci njëkk mooy alquranul karim mooy al masdarul awwal wal qat'i nga xam ne moom amul commentaire no comment la. al masdarul awwal wal qat'i kullu masalatin azima fi l aqidati al asli fiha alquran misaal isbaatu sam wal basar lillah
yàlla moo ko innahu huwa samiul basir. bu dee ci as-sunna mooy ñaareelu masdar bi as-sunnatu an-nabawiyya tubayyin wa tusharrih ma fi al-quran nga xam ne dafay leeral ak di shara li nga xam ne moo ñëw ci al-quranul karim. misal isbaatu kalaamillah min xadis maanaam ñu saxal ne yàlla aji wax la ba noppi sukkandiku ci alquran ndax buñ demee ci xadis ci sukkandiku ci xadis afwan buñ demee ci xadis dañuy fekk xadis an abi hurayrata radiallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal yaqulu llahu taala yawma alqiyama yabna adam yaqulu llahu taala loolu rek lañ ci soxla woon ci xadis bi lisbaati kalaamullah. dégg nga bu dee ci ijma aussi ittifaaqu ulama al umma misal ijmaahum ala anna al quran kalaamullah gayru maxluq mu doon masala bu bari woon coow ba léegi sax ijmaahum ala anna al quran kalaamullah gayru maxluq mooy alquran boroom xam-xam dañoo dajee ci ne alquran waxi yàlla la kalaamullah waaye doon loo xam ne mbindeef la. ba tey ci al aqlu sarih mooy dalilu saanawi lakinahu muhimun fi raddi ala subahat nga xam ne dalil saanawi la waaye dafa am importance ngir da ci am yoo xam ne faaw ñu jëfandikoo xel ngir mën a iqna ñenn ñi surtout ki nga bokkul pas-pas wa yusta'malu bi shartayni waaye nag nekkul ne n'importe quel xel rek la ñuy jël su ko déedéet dafa am ay charte wa yusta'malu bi shartayni allah yu'arida an-nas mooy xalaat boobu ngay jël ngir layalee ko diine ji day fekk du am tanaaxut ak nas shar'i maanaam du wuute ak li ñu lislaam indil du wuute ak alxuraan du wuute ak sunna du wuute ak ijma. ba tey an yakuna al aql saxiixan saliman min ash-shubuhaat mu doon koo xam ne xelam maanaam sell na set na ba tey mucc na ci yi nga xam ne mooy waral pas-pas bu ñaaw rek xel ma mucc ya. saabian manhajul istidlal fi ilmi al-kalaam mooy manhajul istidlal tariqatul istidlal ad-dalilu naqli ya'tamid ala al-wahyi al-quran wa sunna misal isbaatu ru'yatullahi ta'ala yawm al-qiyam ila rabbiha nadira ci aaya bi ci lañu sukkandikoo ne ëllëg yawm al-qiyam dana am ñoo xam danañ gis yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala ñu jëlee ko ci alquran ila rabbiha nadira ad-dalilu naqli yastaqdimu al-isbaat ma yadullu alayhi an-naql misal aqli ala wujudillah maanaam jëfandikoo xel ngir tegtale amug yàlla mooy li ñuy wax ne kullu maxluqin lahu xaaliq lépp lu ñu bind am na ku ko bind. boo dikkoon fekk benn lettre ci sa néeg nga liir ko muy wax ak yow di am lum lay demande wala am lum lay wax wala am lum lay xamal da ngay xam ne lii ngay liir am na ku ko bind ak doonte xamoo ku ko bind waaye ndegam lu ñu bind la rek am na ku ko bind ndegam lu ñu wax la am na ku ko wax ndegam lu ñu def la am na ku ko def mooy kullu maxluqin lahu xaaliq lépp lu ñu bind rek am na ku ko bind. kon wal kawnu maxluq te univers bi mooy monde bi wala bokk alam bi dañ koo bind kon isan lahu xaaliqun gaadirun hakim ndeem univers bi lu ñu bind la kon am na ku ko bind te ki ko bind ndeem univers bi dañ ko bind ci anam bu xereñee kon am na ku am kàttan ku hakim benn hakim bu ko bind. dégg nga loolu la ñuy tegtaloo ci jëfandikoom xel mooy ne lépp lu am rek am na ku ko amal waaw comme nag àddina bi moo bindoo nii ñu gis fii li fi nekk ci ay xeeti mbindeef kon mbindeef yooyu am na ku leen bind mbindeef yooyu noonu. léegi nag am benn qaida boo xam ne ahlu sunna dañ koy jëfandikoo muy al aqlu sarih laa yuxaalifu naql saxiix mooy xel mu sell mu mucc